amul chance su jabar. ah oui. ñaari jabar la amoon. sénégalais la. waaw sénégalais la. ay sénégalaises la takk. mais ñaari jabar yëpp a ko trahir. ëpp naa wax. kii muy njëkk a wax nii fii la ko jëlee. yóbbu ko ba Allemagne. jabar ji ni ko Allemagne ak crise bi maa ngi dem France. mu dem France am ku ko héberger mu dem ba liggéey ba am fu mu nekk ak doomam yi. couper relation yëpp ak jëkkër ji. ndeysaan. mu dem ba yàgg jëkkër ji woo ko mënu ko waxuma la lool dama bëgg sax nga may ma sama baat. est-ce que. après jël certificat de mariage ba ak këyit yi nga xam ne moo leen liyee ñoom ñëpp yóbbaale ko. après couper les ponts waa ji xamul fu jabar ji nekk. moom waa ji. waa ji yemul foofu de. jeneen jabar ji nga xam ne moom la bàyyi woon Sénégal mu jële ko dëkk ba indi ko fii mu nekk ak tantam ci benn appartement. tantay kan waa ji wala tantay ndaw si. nekk fa ci benn appartement waa ji jógee dëkk bi di ñëw di jógee Allemagne di ñëw di jógee Allemagne di ñëw ndaw si am na fi ñaari doom waa ji ngénte bi ñu jëbee di ñëw ba yàgg jékki-jékki ñu ni ko mu woo ko téléphone foo nekk mun ko maa ngi Touba looy def Touba mënu ko dañoo am benn malade sunu famille moom laay taxaw ndekk jabar ji daa ëmb. bi jabar ji ëmbee ba am doom ba coow li jóg te waa ji nee na ëmbulu ko ci la ko tàntaam ni ko ñaar ñi nga njëkkoon a ngénte sax juróo leen. muy ñett. maam ka ca France am na malheur di. ka ca France def na ko ki ne fii def na ko xaw ma ndax ñaar yëpp dina fi xajam déet mais déglu. ñu xajal ko fi jox ñu. ñaari jabar quoi laay wax. donc ñaar lu si nekk rek benn bu si nekk rek su mu la expliqué donc nga. dafa doy waar quoi bu si nekk problème la xam nga mais man problème bi ma si gën a yitteel mooy donc kii nga xam ne dama ko takkoon indi ko Europe donc ñu am doom xam nga ñu am ñaari doom mu dem France donc man kooku mu gën a yitteel. dama nekkoon Italie donc en 2003 ñu may ma ko donc ma nekk fii ba 2005 ma ñibbi bon ma ñibbee ma wax dëgg yàlla lépp ñuy teralee jigéen ma teral ko. donc defal ko réception boo xam ne bon vraiment bu jéggi day wala donc bi ma ñibbisee après bon mu ëmb après ñu am doom donc bi ma ñibbisee après la am doom ngénte ko après lañ bon ma toppatoo ay papiers ba 2010 ma takk deuxième femme ki nekk Sénégal après moom ma indi ko bi mu ko indee nag ñu nekk Italie donc 2010 donc ñu nekk foofu après 2012 mu amaat benn doom mu tuddee ko sama yaay xam nga donc ba benn moment crise bi commencé ñu jàpp ma ànd ak moom léegi ma ne ko léegi bàyyil ma yóbbu sa doom bu daw bi ki nekkoon Sénégal tamit ma toog tool ko ñu indi ko après mu ànd ak kooku dem France fekk dañu waxtaan man tam waxtaan seeg sama yaay benn rakam bu nekk France doomu seen papa bokk quoi moo ko doon topp ak jaww tubaabam bon comme fexe naa man ba mu am carte séjour illimité bi donc fu mu dem war na fu mën a nekk comme man ni ma nekkee fii Allemagne di fi liggéey ñu waxtaan ci loolu ba ma yóbbu ko ba ma bàyyi ko ñu waxtaan après mu ànd ak sama doom bu ndaw bi yóbbu ko Sénégal ñu def fa 7 mois après moom donc mu dem France donc sama loxo musul jóg ci moom xam nga chaque weer dama ko daan envoyé xaalis moom sama doom bi xam nga ba ni ma jógee Sénégal indi ko ndaw ki dama rejoindre ko France après doogu ñëwaat Italie xam nga teewul ñu ngi doon déggante à tout moment chaque weer dama ko daan envoyé xaalisam ak xaalisu xale yi bon ba benn moment 2014 lañ gëj a gisee 2015 lañ gëj a gisee bon ma yónnee leen billet mu ñëw foofu ak xale yi bu ñëwee xale yi bon surprise mu am man yàgguma ko xam ndekete bi muy dem yóbbu na sama certificat mariage xam nga donc xaalis moo ko daan envoyé par poste donc preuve yëpp mu jël ko yóbbu ko man xaw ma si woon dara li mu si wax nii bi mu si xamee dara daaw laa si doog a xam dara bi ma delloo Italie sama kër xool document yi gisuma si dara xam nga donc ba ni papam gaañoo ci kii bi ci 2016 yi fekk non safurla bi papam gaañoo donc waa 2016 fekk ma Sénégal quoi ma dem si dëj bi jaale xam nga jour boobu maa ngi dajeek yaayam mu wax ma benn affaire bu ma jaaxal ne ma soxna sa rakk la xam nga même boo leen amee problème xam nga war nga xam ne sa rakk la ma ne ko kii amuñu problème parce que man maa ngi koy dégg chaque jour ñu ngi déggante te dama bàyyi woon ak sama benn carte sama xarit Italie donc chaque weer da ko daan envoyé am naa ay seede quoi xam nga donc ba ni ma ñibbisee fii donc affaire bi jaaxal ma bu ma ñibbisee nag bon ba ni ma ñibbisee
donc après bon ma ñëw Allemagne xam nga ne ko léegi nag pourquoi pas yow comme Europe da nga Italie da nga dem France da nga demoon foofu pour jéem a xool su fekkee mën nga fa nekk ma rejoindre la te léegi mënul nekk man fii ma nekk Allemagne pourquoi pas mënoo ñëw fii rejoindre ma yaa xale yi xam nga bon lu mu gën a kii mu ne ma su ngoonee woo ma woo ko ngoon mu ne may baat moo ko may baat ci comment xam nga nit ki boo koy ñaan baat day fekk ngeen jote dara quoi xam nga donc jotewuñ dara quoi xam nga donc moom mi ngi wër di wax ne dafa tas te tasul parce que man mayuma ko baat donc li ma lay wax nii xam nga donc moom dafa jàpp ne moom nekkatul si sëy te man mayuma ko baat xam nga léegi le problème qui se pose lan la déclaré moom ak yaayam au niveau de France dañ na man dama ko menacé mort ñu ne dem porter plainte xaw suñu dem porter plainte xam nga te bon man mosuma ko menacé mort koo nekkal 7 ans Italie muy dund nekk foofu nga yor ko xam nga yor bu rafet je crois que kooku bu jékki-jékkee ne la def la dënk menacé mort loolu daf may jaaxal quoi en plus nangutul depuis 3 ans yi nii nangul daf ma bloqué WhatsApp donc numéro sama numéro dafa flippé mënu ma ko jot xam nga donc xamatuma samay doom ci lan lañ nekk xam nga doon du ma jaaxal lañ ma topp tout récemment bu ñuy mujjee déggante ça fait presque 2 ans et quelques xam nga bu ñu mujjee déggante dama ne ko damay ñëw foofu pour seet si xale yi mu ne ma soo ñëwee damay woo police sama certificat mariage lépp la jël yóbbu xaalis bi mu ko daan envoyé di ko jaarale par poste moom feroon carte poste ma yor carte poste lépp la buggee lépp bëgg la war te man loolu laa gis parce que amuñu problème boo xam ne war naa mun a ñëw fekk ko France gis samay doom sëy bi donc dañ ko takkoon ci kii quoi ci diine xam nga donc buñ koy tas tamit dañ koy tas ci diine xam nga mais donc profité la ci donc parce que tamit xam nga fii moom certificat lañ xam bon avocat bi ma toppataloon pour mu ñëw Italie wax naa ko expliqué naa ko moom yoon yeneen documents yi quoi mais nekku fi instant bi avocat bu moom dafa am vacance quoi xam nga il fallait que man maa jéem a amaat temps delluwaat foofu moom mu jéem a génne document yooyu xam nga parce que système boobu daal laa bëgg a xool pour moom mu jéem a bind préfecture France xam nga donc bu wane que ne man abandonné wu ma samay doom xam nga donc moom daal laa xamul man geste bu mu def nag laa xamul quoi donc loolu quoi. dégg nga ëpp na benn jabar bi lii la ko def filmé trahir na ko bàyyi na ko Allemagne ñëw France après ñaan ko baat ba pare tuxu après coupé pont yëpp est-ce que maanaam moom lu xew ba jigéen ñi di ko def noonu voilà moom daal loolu la ko ndaw sax bon xawma lu xew nii la ko expliqué mais dama ni ndaw si de soo demee ba ni bëggatu ko sax na ko delloo c'est que ndaw si dafa dem yóbbu certificat de mariage yi yóbbu ay këyitam après dem yóbbu ñaari doomam mënutu ko gis xamatul fa mu nekk nee na bañu koo may baat ndaxte koo bañ mu bañ la nii na ñëw ñu teg ko ci yoon mu may ko baatam libéré ko mais xamatul fu mu nekk depuis 2015 la gëj a gis ay doomam d'après li waa ji wax léegi waaw wax ji dafa des parce que beneen jabar ji mu bàyyi woon fii waaw léegi bala ma ñu ci mën a joxe xalaat waaw nañ déglu ñaar ba histoire ba mu jeex voilà jox ñu kon jabar ju njëkk aaw bi dem na waaw ñu déglu kii bon beneen cas bi nag moom mooy sama deuxième femme bi ma takkoon Sénégal donc moom 2010 laa ko takkoon avril 2010 bon bi mu ko takkee donc après mu ñëw fii mu ko takk dama ñëw fii sax après yónnee ñu may ma ko après ma dem vacances teetal ak yooyu yëpp ñëwaat xam nga donc au fait dama ko jëloon appartement donc bàyyoon fi benn chaîne à musique boo xam ne mi ngi jaar presque 800,000 donc 800,000 CFA xam nga ak benn ak ay meubles quoi xam nga mais sama li ma gën a jaaxal dañu toog benn jour xaw ma ay bëccëg xam nga ñu ne am na dafa ñëw ñu moom mu ne dafa génn quoi ñu ñëw dajji néeg bi jël fa sama chaîne à musique xam nga buy jar 800,000 ak matelas boo xam ne mooy matelas yi jar 100,000 quoi xam nga yóbbu ko donc ma nekk Europe ñu wax ma ko donc ma porte plainte contre X xam nga police di xool xam nga mais après noonu la mujjee niil quoi xam nga donc papaam ñëw récupérer ko yóbbu ko Touba xam nga donc bu ñu ko récupérer Touba
mu continuer ak moom mu nekk Touba donc chaque weer mu yónnee ko dépense am ak yooyu xam nga ba moment bu Obama di ñëw Sénégal je me rappelle si la ko yónnee waat si la jëlaat fenn appartement donc mu ñibbisi donc ak tantam nekk fa xam nga nekk fa ak ñaari doomam yi xam nga nekk fa donc xaw ma si lu ñu nekk woon nag quoi wax dëgg yàlla ba ma ñibbisee ñëw xam nga donc nekkaat fa dafa parce que du ma daanu woon géej Sénégal nekkaat fa nekk Sénégal def fa benn 3 mois après ñibbisewaat bi ma ñibbisewaatee nag bon bàyyi ko si logement ba benn moment donc xam nga comme mënu woon yor ñaari kër di yor suñu kër ak moom jële ko appartement ñu mujjee waxtaan après mu ñëw si kër ga bi mu ñëwee si kër ga nag après yi mu doon def yëpp si la feeñ xam nga dégg daal femme bi moom su ma tukkee su ma ñibbisee dafay nekk si boppam nekk si lu ko neex xam nga tàmm nag laago la boo demee ba sëy sa biir kër sa kii nekk ñu continuer di ko def donc loolu donc bu yàggee donc nit ñi dañ gis lépp li si gën a yéeme nag mooy xam nga mu am ginnaaw doom sama ginnaaw xam nga amee doom sama ginnaaw papam daw dem Touba xam nga man mu ko yónnee woon dépense rek jékki-jékki woo ko mu ne mii Touba mu ne ko xew Touba mu ne ma bon dafa am ku feebar dañ ko urgent ndekete boobu dafa nekk en état donc daw di ami foofu doom xam nga papaam nëbb loolu yëpp xam nga nëbb ma loolu yëpp xam nga nekk fa presque def na Touba 8 mois chaque mois mu koy yónnee dépense am ak lépp xam nga donc bi mu ñibbi après rek ma ne ko léegi da ngay ñibbisi bu ñibbisi Dakar dem suñu kër yaa ngi dégg nekk fa indaa donc ndekete dafa jël xale bi dem dénkaane ko fenn bu nekkee kër ga ba stable nag ba toog après dem teg leen dil ne leen dafa am ne leen dañ ko may dëkk seen dëkk benn xale boo xam ne xale bi dafa juddu yaayam gaañu papam gaañu ñu may ko mu commundoog loolu ak papam bon bi ma ko waxee ma ne ko mais kooku donc jàppe ko comme ça na la gënal sax sa doom parce que tamit koo xam ne dafa juddu xamul dara gisul yaay gisul papa kooku vraiment doom la boo xam ne da nga ko war a fonk chaque weer su ma ko yónnee dépense sax dama koy beral xale bi dama koy beral dundam à part ndekete loolu yëpp xam nga ay jël yu mu tegal la moo ak papaam quoi ndekete dara amu ci moom moo jël xale bi dem Touba papaam xam ne mi ngi si sëy bu tuddal ko doom ji ba pare xam nga te papaam daf ma daan woo souvent lu bëri di ma dis ay soxla ma di ko fajal xam nga mais entre jullit ak jullit xam nga lu ci mënta am mu ne ma sa jabar lii ak lii mais après bi mu koy yéex a découvrir c'était trop tard benn tantam moo ma expliqué lépp te instant bi ñi woon am nañ woon ñaari doom bu góor ak bu jigéen même tantam nee na ma ñaari doom yi ngeen jot am juróo leen donc mu nekk benn affaire boo xam ne man doy baa mënu ma la expliquer xam nga mënu ma la expliquer quoi lépp daloon ko sama kaw donc c'est la jël sama responsabilité donc comme papaam amul du kilifa xam nga c'est la jël sama responsabilité donc liquidé ko quoi may ko baatam xam nga kooku moom bon féete na boor quoi xam nga mais li ma yàqal franchement mënu moo ko sax expliquer quoi franchement i noonu daal vraiment daal lii laay dund te bëggoon naa tamit ku ma koy partager quoi wax dëgg yàlla sonn na de doy na waar est-ce que dégg nga wax ji bu baax dégg naa wax ji bu baax a baax nee na doom ju mujj ji dégg naa ko dafa ëmb mu génn kër fameem dem Touba ànd ak papaam 8 mois mu woo ko ni ko foo nekk mun ko maa ngi Touba dañ fa am malaat xawma lan ak lan ndekki dafa ëmboon mu am fa doom dénkaana doom ji ñëwaat ci kër gi muy sëy quelque temps après ñu teg dil que nit seen dëkk dañ ko faa may benn gone jëkkër ji ànd ak moom muy nu gone gi ci biir kër gi moom muy toppatoo gone gi comme xale buñ joxe te xale bi papaam ak yaayam dañoo gaañu est-ce que après nag la dëgg gi fee ñu ni ko doom ji juróo ko sa jabar ko ëmb ñëw fii bu dëkk bi ànd ak papaam jur ko fi papaam tudd ko def ko lépp après envoyé ko mu ñëw ñu teg la deal boobu ki ko expliqué tantay xale bu jigéen bi ko expliqué nee na ko sa ñaari doom yi njëkk yee sax juróo leen mu laaj ko jabar ji loolu nekkul ci enregistrement bi bii laa ko wax ni ko est-ce que laaj nga sa jabar est-ce que ñaari doomi njëkk yi mun ma sama jabar nee na ma sa ñaari doomi njëkk yi sax juróo leen est-ce que xanaa xalaas
ñibbi benn constat rek laaj def juste 20 secondes ba mu ko permettre. waaw mooy ci biir explication bi yëpp xaw ma wax jaa fa yeggul xaw ma noonu la demee. mooy waaj daa mel ne ko amuti mbokk. xam nga boo demee ba sa tantey jabar ñëw di la expliquer li am yow Sénégal ça veut dire que da nga écarter say mbokk te waratoon a demee noonu. bi mu nekkee bitim réew jëlal jabaram fii appartement am lu mu bon sëram wala boo koo xamante ne ji jege na ko waroon naa ñëw di dëkk ak jabar ji. ndax ni mu ko waxee ba mu ciy dugg quelque temps la ci def xam ne jabaram dafa sikk. kon sa bët bu mu teggee ko ci moom. est-ce que. ku njëkk ka nag moom li ñuy faral di wax rek jigéen bu la suuree suur ko. Paris wu Londres. nu mu tëddee West Ham fu mu dem baax na ko seetaan rek.